asalaamaaleykum wa rahmatullah nuyu naa leen ñëpp mbokk yi tey nag xam naa dañu kii dernière partie mooy deuxième partie you know li ñuy junjoon keroog li ñu doon wax plutôt keroog par rapport ak n'est-ce pas ce qui s'est passé à Ndegler ak Babacar Ngom Sedima donc maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam xam naa le temps mbokk yi dugg si comme ça ñu commencé waxtaan bi incha allah comme ni ma leen ko waxee woon keroog bëgguma woon wax te consulté wu ma l'autre partie mooy dañoo dégg rek villageois yi wax et tout ak peut-être ñu jot a waxtaanal mais waa Sedima aussi je pense qu'il fallait ñu dégg leen pour ñu xam al Makhtar ñu xam ñoom tamit lan mooy seen version parce que loolu mooy yoon bon lu tax ñu ko xalaat ko def mooy pour que ñu tàmm ko sax ne serait-ce que Amara Sonko ñu tàmm méthodologie boobu daal xam nga atumaan xam nga ñu tàmm loolu mooy ñu bañ a jógati rek di wax fekk amuñu ay preuve ci li ñuy wax léegi bon comme ni ngeen gisee teg naa ko sama mur woo naa waa Sedima laaj leen bëggoon wax ak Babacar Ngom ci boppam mais bon comme foofu dafa am tamit nu muy fonctionner numéro kële laa mujjee waxal ki gérer seen communication xam nga ki gérer communication Sedima mooy une certaine dame bu tudd Aminata Ndiaye donc bi ñu waxee dimanche qu'est-ce qu'elle a dit? Elle a dit que le lendemain lundi bi ñoom war nañu waxtaan après moom dina ma defal jox ma information yi ma soxla et tout maanaam sous forme de document peut-être dina ko documenté yónnee ma ko léegi démb lundi toog naa déjà ba heure live bi jotu ma ko amin non avant bon elle m'a laissé un message mu ne waaw tegal naa leen message bi mu ngi sama mur dama jël vocalam bi laa jël ma tegal leen ko comme ça ngeen dégg parce que il faut muy leer aussi quoi xam nga ngeen dégg ko mu ne ci réunion de crise lañ jógee suba gi yëpp ñoom waa Sedima ci réunion de crise la ñu nekkoon donc léegi moom dina dajale documents yi ay documents mu yónnee ma ko démb la ko waxoon encore une fois li mu wax defu ko te defe naa lu ñuy gën a dem affaire bi di gën a leer du dëgg léegi nag man je pense que waxoon naa leen ci ay agissement wu boo leen xoolee sama live 1er juin bi ma leen di waxi mooy bi Ousmane Sonko nee woon dafay def agriculture bi muy lancé programme agricole beeg yooyu live bi ma ci defoon xam nga boobu laa leen waxi Sedima donc avant problème Ndegler bi di am man je pense que waxoon naa leen ngeen bàyyi xel ci waa Sedima donc mën ngeen ko dem vérifier mooy live bi ma def le 1er juin donc avant mbir bii di am je vous en avais parlé bon peut-être moment boobu ñu bëri amin comprendre ñëwoon mais après il fallait que affaire bi jaar fi mu jaar pour que ni mu mel ak amin ni ñu def villageois yi waa Ndegler ni ñu leen def il fallait mu jaar fa pour que nit ñi nag alerté wu comme ça nit ñi jóg mais parfois aussi je pense que ñun war nañ jóg di balaa yenn yi di am li ñu naan il vaut mieux prévenir que guérir parce que ñun ci démarche boobu la ñuy jéem a doxee quoi mooy prévention xam nga di jéem a prévenir yenn yi avant muy egg ci yenn muy egg ci comme ni ñu def villageois yi le temps ñu nekk fii di wax peut-être taw baa ngi taw peut-être tout devait être programmé amin bu ñuy bay dañ koy programmer dafa moment boo xam ci ngay ji moment boo xam ni bon bu taw bi njëkkee taw bon peut-être foofu ngay commencer jiw ak yooyu n'est-ce pas léegi bu fekkee ne taw na affaire bi rëcc na leen quelque part xam nga
donc bu nekkoon prévention amoon amin bu ñu prévenir loolu ñu teel a dénoncé waa Sedima comme ñun niñ ko defee woon peut-être duñu egg fii tey xam nga parce que te du Sedima kese xam nga y a une mafia moom laa tuddee woon depuis 2010 laa leen tuddee woon waa Séné mafia une mafia politico-religieuse bu fi nekk des hommes d'affaires et autres yu fi nekk Sénégal di abuser peuple bi di xam nga mafia moo fi nekk te ñëpp a connecté ñoom ñëpp a connecté ñoom ñëpp ay waay lañu ñoom ñëpp nag damay wax ñoom ñëpp ay kii day seeti kële médias yi ñëw ne Babacar Ngom nangam def na fi téeméeri nag ñu ne maye na fi lii maye na fi lële xam nga alal ji laal la ñuy xool xam nga maintenant pourquoi ma waxoon leen foofu lay commencé ma waxoon leen nañ def attention ci Babacar instant bi ñuy wax ni ils continuent de se faire des victimes quoi instant bi ñuy wax ni xam nga loolu mooy lan ñoom marché poussin yi tout ce qui est poussin marché bi ñoom ñoo ko gérer mooy marché ginaar yi mais aussi marché wu aliment bi ci seen loxo la tegu ok donc marché poussin yi ak marché aliment yëpp moo ngi seen tegu ñoom ñoo kii monopole bi xam nga te marché yooyu c'est maanaam képp kuy jënd si ñoom ngay jaar képp koo xam ne da ngay jënd ay poussin wala aliment ñoom ci seen loxo ngay jaar ci ñoom ngay jëndee pour la plupart waaw asalaamaaleykum maa ngi si jaww alhamdulilah xam nga donc ci seen loxo ngay jaar léegi li nit ñi mën a comprendre mooy am na yoo xam ne ñoom ñoo ngi koy def foofu loo xam ne peut-être ñi ngi koy def dénoncé guñ ko amaguñu opportunité pour dénoncer ko li ñuy def ba Ndegler benn coup lañ leen def mais ñële ñoom seen clients yi ñoom ay multiple coups la chaque fois dañ leen koy def qu'est-ce qui se passe réellement mooy ñoom dañu ñëw ñu jaay la ay poussin ñu jaay la ginaar mais ñoom ci suuf dañoo am ay marché ak ñu mel ni Auchan léegi par exemple dañ lay jaayee poussin bi 100 francs yow nga yar ko dem jëndi aliment si ñoom nga yar ko di yar ko ba mu màgg léegi ñoom dañu retourner parce que am na seen ndaw si jabar doomam bi laa dafa ubbi benn abattoir bu mag laa il paraît xam nga donc qu'est-ce qu'elle fait mooy moom mënul satisfaire marché wu mi léegi dafay ñëw jëndaat ko ci yow mais bu koy jënd ci yow au lieu mu xool ni yow par exemple li la arrangé mais non moom dafay ñëw mu rey prix bi quoi pourquoi yow ngay mujj nangu parce que moom bu rayee prix bi ba pare moom Auchan par exemple bi nga xam ne da nga ko fay jaay jee moom daf koy par exemple bu nekkee yow 150 francs moo la ciy génne moom day dem jaayee ko Auchan 100 francs par exemple donc benn instant genre dumping bi muy def tu es obligé de jaay ko produit donc dafa salté ni ñu koy defee dafa salté ba nga xam ne ñoom ñoo lay jaay aliment jaay le poussin ba pare ñëwaat nga yar ba mu màgg ñu ñëwaat jaaraat ci suuf pour def dumping boobu ça c'est d'un deuxièmement ndaw si fa doom baal maa ngi dama nekk ci live s'il te plaît ok léegi beneen bi ñuy def mooy am na kuñ ko def par exemple bon bi gën a patent bu ñu ma tegal bu leer quoi bu leer mooy sëkkil mooy ndaw si antañ kii Ngom boobu je pense doomam bi laa xam nga dafa ñëw par exemple dañu ñëw bëgg comme ni ñu defaan Ndegler dañu bëgg sa terrain ñu bëgg sa tool ñu ne par exemple jaay ma tool bi nga bañ après ñu def la xarit bu ñu la defee xarit après dañ lay jox ay ginaar par exemple ne la bon garaawul mën naa la jox ginaar ak ay kii nga yar nangam bu fekkee yow par exemple da nga intéressé wu ci agriculture ci élevage wala ñu influencer la pour nga dugg ci léegi ñoom dañ lay jox la ginaar jox la poussin jox la aliment première fois mu jàll ñu joxaat la poussin joxaat la aliment deuxième fois ba last bi nag ba nga wóolu sa bopp ñu jox la poussin yu baaxul léegi nag yow nga dugg ci pax bi boo duggee ci pax bi nag léegi nag ñu profiter ci récupérer sa tool yow
loolu dañ ma ko expliquer kuñ ko def ñoom ok marché nen yi c'est la même chose loolu la ñuy def moo taxoon ma alerté leen depuis le 1er juin ci waxi Sedima avant affaire Ndegler bi di am ma leen Sedima benn mafia bu bon la bu am foofu xam nga ni ñuy def c'est pas normal te loolu sénégalais yi dañ ci war a taxaw et je vous l'avais dit bien avant affaire bii di am wax naa leen ko le 1er juin dama leen xooli sama live bi ok léegi yu mel noonu dafa bëri mais souvent ñun dañu bàyyi ba affaire yi xaw a explosé xaw a mu trop tard pour que Sénégal ñëpp jóg commencé di kii you know di wax ñu commencé xeex bi daal xam nga te parfois aussi il faut ñuy xool surtout ñun Sénégal dañu toog ñu am ay par exemple loo xam ne dafa am rapport ak religion ñu ne ay jàng wala ay màggal wala ay kii ñu ne Babacar Ngom joxe na temps kii joxe na lële ñun Sénégal li ñuy xool rek mooy juste que nit ki am na xaalis quoi xaalis bi mu am li muy yëngal xam nga ñun parfois da nga gis Sénégal dama naan mais lan moo tax ñaan yëpp doigt wi du jàpp quoi xam nga parce que parfois xam nga doo xam fan la mbir yi lan moo ko soqi tamit ku nekk yaa xam mais parfois fan la nit ki jëlee ay financement am bi muy commencé business am fan la nit ki di jëlee finance am lan moo financé nit ki par exemple bu nekkee papay Babacar Ngom moom saf baar bi nekkoon ci banlieue bi moom ay Madison yooyu yëpp nekkoon ay baar mais est-ce que xaalisu baar yooyu ay ñoom daagu seen light whatever xam nga est-ce que xaalisu baar yooyu bon bokkul ci financement bi donc ñooñu buñ nekkee am nañu fitu defee loolu mais seen yoon du nekk ci yërëm ay population wala xaalis rek la ñuy gis bu nekkee yow nga am turu jullit nga juddu ci jullit yow faale woo quoi ci kanam ñi ñëpp xam ne yaa moom baar bi mais yow sa yoon nekku ci donc du kooku man kooku mënuma xaar ci yow nga yërëm ma quoi bu nekkee xaalis dafa tegu xam nga affaire xaalis mais da ngay xam nga man du ma xaar loolu ci yow quoi te noonu la demee exactement mais on peut pas s'attendre à ce que ñooñu am yërmande ci yéen xam nga beneen bi mooy am nañu benn deal KFC way KFC Sénégal parfois dañu ñëw topp yoo xam ni kenn xamu ko KFC par exemple fii États-Unis ñëpp nga naan way ñoom seen deal KFC bi créé nañu ay emploi c'est vrai créé nañu emploi loolu c'est vrai c'est lu baax la loolu moom kenn mënu ko weddi créé nañ fa ay plus de 1000 emplois et tout mais ñi fay liggéeyee tamit parfois man may liggéey benn bërëb man maa ngi fay liggéeyee maa ngi fay suturlu mais bu ma gisee ni man ki may liggéeyal ki nga xam ne man moom laay liggéeyal mais moo ngi def lu bon ñeneen man ma yëg ko man ma xam ko ma xam ni man de fi may liggéeyee nii nen yi mbay defar nii wala ginaar yi may defar nii mais dañu profiter ñeneen ñoo xam ne ay commerçant yu ndaw lañ comme ni ñuy def commerçant yi par rapport ak Auchan bu nekkee ni ñoom man xam naa ni dañu exploiter ñeneen ñi man xam naa ni def nañ ndiiwaal Ndegler def nañu ay de vieux paysans ñu ñëw nax leen ñu def ba tëdd ci seen kaw suuf parce que dañoo am doole seen doole la ñuy jaay man ma fay liggéeyee continuer di fa liggéey alors que man bu ñu ma defee yenn affaire damay génn naan damay grève mais parce que je suis égoïste moo tax ma nangu loolu donc man mënuma taxaw ne yow mi fay liggéeyee par exemple oui dama naan yow sa intérêt ngay dox quoi sa intérêt ngay dox ragaloo yàlla parce que yow tant que moo ngi dal keneen ki yow sa yoon nekku si mais bés bu la musiba bi dalee nga commencé naan waaw excusez-moi bu la musiba bi dalee nga commencé naan waaw ñun de vraiment waaw ñun suñu salaire ñëwul gouvernement bi war nañu lii war nañu lële ñu commencé xeex ba pare bëgg ñu jàppale leen ci seen xeex yi loolu c'est pas normal loolu ñun ñoo njëkk a nekk problème am na benn aaya bu ma gis bu nekk suratul al Isra aaya bi dama xool mu appliqué wu trop ci sénégalais yi quoi mooy yàlla baala auzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmani rahim yàlla mu ne kullan nu middu haulaay mu ne wa haulaay min adaai rabbika wa ma kaana adaau rabbika mahzuran mu ne aaya bi dafa appliqué wu sénégalais yi quoi mu ne yàlla dafay accordé abondamment à ñëpp lay may nga nekk yéefar nga nekk kii loo mënta nekk mu ne yàlla ñëpp lay may aaya bi loolu la wax ñëpp lay may abondamment nag la wax abondamment ñëpp lay may mu ne ci comme ñii à ceci comme à cela xam nga ak nit ki
même boo ko faalewul même boo gëmul yàlla yàlla dina la kii abondamment am na yoon booy jaar rek boo liggéey waree ba dina la may xam nga mu ne ay doomam ñëpp la ciy jox n'est-ce pas mu ne les dons d'Allah ne sont refusés à personne ok ay doomam yàlla mu ne ay mayam refusé wuñ ko kenn mais Sénégal dañoo am benn problème bu nit réussir rek dañ naan non parce que yàlla moom yàlla moo ko bëgg quoi parce que moom moo ma gën moom moo tax moom mu am li mu am moom moo gën nit ko baax kële moom kii ndeyam dafa liggéey moo tax mu réussir quoi ok benn Babacar Ngom par exemple mën na exploiter Sénégal def lu ko neex mais duñ koy xoolee mooy créer emploi mais moom parce que yàlla moo ko faral quoi yow amoo da nga am yow ça va pas chez toi peut-être sa jaamu yàlla matul moo tax yàlla mayu la quoi ñun noonu la ñuy seetee noonu la ñuy xoolee quoi ci balance boobu la ñuy teg ay am alors que ñëpp waaye mën nga ça n'a rien à voir quoi ñun ci loolu la ñuy respecter nit dañ loolu la ñu ñëw di sukkal nit di ko jaamu di sujjootal doomu aadama juste parce que alal ji moo tax da ngay gis ñun suñ société ñu ne waaw ñun de du ñu may suñu doom ay géwél du ñu may suñu doom tëgg wala du ñu may suñu kii nangam mais société boobu après benn Youssou Ndour mën a nekk géwél bu ñëwee dañ koy may seen doom ok benn you know what I'm saying noonu la ñu société bi di fonctionner wala sax ñu ñëw ñu ne on est ko maccudo kii maccudo la nangam mais bu demee France doomam sëy tubaab doo ci am problème parce que alal ji la ñuy xool ok donc il faut que sénégalais yi xoolaat gars yi ni ñuy fonctionner ñun ñoo war a xoolaat ñun ni ñuy fonctionner ñun en tant que peuple parce que lii am yëpp les riches sont de plus en plus riches et les pauvres de plus en plus pauvres loolu moo am Sénégal donc pauvres yi tamit lan mooy problème bi quelque part ñoom lan la ñuy xoolee ci ban dictionnaire la ñuy définir richesse ak pauvreté c'est là où se trouve le problème léegi nag problème mu Ndegler bi ni ñu def kii xam nga ñun dañoo am beneen problème aussi mooy capitalisme effectivement soxna Bintu xam nga suy problème principal mooy nous nous battons sur plusieurs fronts ñun affaire de temps yi lii moo xew ñëpp naaw xam nga ñëpp ci naaw dañ ci profiter nag di féliciter Diomaye Faye gis nañ taxawaayam ci bu Pastef mooy numéro 2 bu Pastef bi taxawaayam vraiment taxawaayam rafet na trop ci situation ni mu taxawoo population te vraiment c'est un bon exemple pour ñeneen ñëpp def ko ñëpp xam nga bu kii amee na ñëpp taxaw xeexal peuple bi mais tamit ñu bañ ñuy topp mbir yi ba mu jeex quoi xam nga waruñu ñëw rek nañu souvent dañu xeex benn combat par exemple mais après fu muy mujjee mais après souvent du am sax changement fekk gars yi ñoom move nañ médias yi wala Macky Sall yóbbu na leen ci yeneen affaire xam nga ñu toppaat sensationnel bi toppaat yeneen combat mais il faut ñu xool dem xeex ba mu make sure que ñoom Babacar Ngom jox nañu ces pauvres cultivateurs joxaat nañ leen seeni terre loolu il faut ñu topp ko médiatiser ko ba affaire bi ñi am gain de cause gis ngeen beneen bi mooy vous avez vu Babacar Ngom mu ànd ak doomu Macky Sall bi ñoolu ñëpp ko gis defe naa image yi n'est-ce pas donc lan moo xew ci yan critères yan conditions la ko Macky Sall signal baay bi ñëpp xam nañ affaire suuf ni muy fonctionner boo ko nit ñi xamul bon ñun boo xaw nañ ci am as tuut ok xaw nañ ci xam as tuut mooy lan mënoo ñëw rek tak ñu jox la noonu bàyyi quoi mais dafa am process bu muy jaar parce que dafa am yoo xam ci domaine national la bokk am na ay terres yoo xam ni ñooñ seen teeru maam la ñoom ñoo ko moom souvent ñu fi nekk di intéressé wu ci affaire tool képp ku dem ci village yi da ngay gis ni ñoom seen teeru maam la xam nga donc boo ñëwee tamit dañ lay signal wooye jaay nañ la terre bi et tout nga régler say kayit après boo fa jógee nga dem mais baay bi moom avant nga koy am moom parce que baay bu ci xasee ba signé mooy jeex na baay mooy waa ji astafurlah titre foncier laa bëggoon wax titre foncier bi bu ñu ko signé jeex na quoi ba sësaati sëtam ñooy moom 300 hectares ñoom ñoo koy moom ci dëkku jàmbur ok mais ci dëkku réew mi waree fa donc loolu déjà gars yi bu ñu la joxee gis nga boo ñëwee benn dëkk nii ngay jënd ay terre bu ñu la ko assigné
y a une commission domaniale là bu ñu statuer ba pare bon bu ñu dajee ba pare ba kii ba assigné la waree ba terre beeg yooyu xam nga dañ lay jox benn temps boo xam ne boo ko exploité wul ñoom dañ lay jox genre mise en demeure mais ba benn instant boo ko exploité wul dañ koy nanguwaat ku fi dem ci dëkku kaw yi tey nga jënd fa ay terre buñ la joxee ay kayit yi da nga ko war a exploité dañ lay jox benn temps boo xam ne da nga fay def dara. ok boo fa defal pour dire que rek dafa uteeg affaire booy jëndi benn kër fii nga dem par exemple Sacré-Cœur dafa jënd benn terrain 150 mètres carrés dafa différent lii da nga ko kii le Moussa da nga dem pour business donc il faut nga def fa dara donc ñoom processus bi ni ñuy brûler étape yeeg yooyu da ngay xam ni yaa anguille même bu fekkee ne jëndoon nañ ko avant yaa anguille sous roche yaa am na ay deal yu am quoi maintenant bu nekkee dafay tamit créer ay job xam nga ka fekk ba créer ay job yi par exemple waa dëkk ba waa Ndegler ñoom dinañ ci profiter peut-être mu amal leen avantage quelque part loolu yëpp toog waxtaan la d'abord mais ku ñëw avec la bonne intention une bonne intention telle que par exemple man dama bëgg dimbali waa dëkk bii nii dama leen bëgg dimbali sama réew patriote laa yàlla may na ma alal mais dama ci bëgg dimbali waale sama réew créer ay job mais defe naa du la jaral ay pauvres cultivateurs toog jël ji ba pare ñoom nga xam ne last li ñu yor ci alal moom lañ jël jënd ko semence ñëw dem ji seen semence yooyu yow nga ñëw mais ak ay ndaraan nga yàq ko quoi ba pare nga indi leen ay gendarmerie juste parce que Issa Diack commandant gendarmerie bi am sayeen gi nga xam ñun ñoo ko suñu boy la xam nga bon gars yi xam nañu ñu rap waa BMG xam nga Issa Diack commandant suñu boy la am sayeen il était très cool xaw ma nag what's going on now loolu laa mën a wax jamono yooyu xam nga mais comme ñooñu il est connecté à la famille commandant gendarmerie la peut-être loolu moo tax sax woowuñu police ñu woo gendarmerie am sayeen yooyu yëpp xamoo pour dire que Sénégal affaire bras long mais li doy waar mooy mais dañuy ñëw sans pitié quoi mooy dañ ñëw pour faale wuñu peuple cultivateur faale wuñu leen quoi xool bu bon bi ñuy ñëwee ak seen intérêt bi ñuy jiital quoi loolu rek wane na ni ñii alalu aduna rek moo leen jiital te wax naa leen ko sànq peut-être comme ay Babacar ñoom système bi ñu yaroo la xam nga bu dee papa moom saf baar woo moom ay Madison baar yooyu yëpp mais ci système boobu la yaroo li yàlla di wax bu leen ñiy semer le désordre sur terre boo créé benn baar tu sèmes le désordre sur terre xam nga tu sèmes le désordre sur terre ok soow na leer quoi xam nga ñooñu amu fi ay jàppal non seen intérêt moo leen kii faale wuñu kenn ku ñu mën a écraser dañ lay écraser pour ñoom ñu jàll seen yoon nekku si ok seen yoon nekkul ci yërëmuñ la yow sénégalais bi amuñu yërmande ci yow bul sonal sa bopp c'est pas parce que yaa ngi fay liggéeyee que ñu ne way créé bu ñu kenn rek créé nañu ay job xam nga bu fekkee man danga may créer job ba pare après nga rey ñi ci des man soxlawu ma job bi soxlawu ma liggéey boobu bu nekkee dëgg la ñuy waxante donc c'est ça le grand problème léegi nag ñun man benn question may posé mooy comment ça se fait que tubaab yi almala parce que il faut mu leer loolu mooy les notables parmi les yàlla moo attiré suñu attention ci notables yi mooy le leadership tubaab parce que yàlla moo ngi ñu naan Moussa ak ñoom contre ñoom Haamaan xam nga yàlla muy expliquer naan Haamaan kii woote Firawna woote rassemblement notable yi lay woote ñoom Haamaan seen dee yi ñu koy dee was yi Haamaan yeeg yooyu bu pare naan Huud alayhi salaam les notables mu wax chaque fois Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ko Ibnu Maktoum xam nga bi ñuy taxaw notable yi la woon encore bi mu doon taxaw notable yi yonent boo ci gis rek da nga si yàlla dafa naan notable yi moom notable yi donc lan la ñuy attirer suñu attention mooy notable yi ñoom ñooy en général ñoom Macron ñi nga xam ne ñooy diil ak bu nekkee ñu nag France bi ñu coloniser ñiy diil ak Macky Sall ok lu tax may wax loolu mooy il faut gars yi def distinction entre le français lambda bi nga xam ni yàlla def na ci moom comme ñoom mère Teresa ñooñu ay xol yu rafet lañ yor lañ doon ñëw di dimbali bon xamuñu nag kuñ ko rek mais li ñu gis mooy xam nga yàlla dafay inspiré ñu bëri ñu rek bëgg dimbali doomu aadama xam nga ñu mel noonu ñoom ñoo dem Ndegler dëkk boobu
comme ni ko Diomaye Faye waxee ñooñu ñoom ñoo fa def ay école def fa loo xam ne ñun ñu ñuul ñi ñun sénégalais defuñu ko ñun ñi nga xam ne dañoo am ay immeuble un peu partout biir Sénégal ñun ñi nga xam ne suñuy vacances c'est à coup de milliards à coup de millions la ñuy demee vacances ñun ak suñuy famille ñun defuñu loolu biir Sénégal te buñ ñëwaatee ñun ñooy taxaw ne tubaab yi nangam bañ tubaab rek jot doon na jaamu yàlla et autres non du tubaab yëpp le tubaab lambda ñooñu noonu mais la honte mooy pourquoi tubaab yooyu mën a ñëw suñu réew di def loo xam ne les tubaab lambda la ñi nga xam ne ñoom vraiment ay ñooy ñëw di def lu baax gratuitement parce que dañoo am yërmande ñoom ñooy taxaw di la xeexal en France di la xeexal un peu partout parce que ñoom naturellement bëgguñu injustice pourquoi ñooñu def loolu ñun duñu def dara ça c'est d'un. Deuxièmement pourquoi Babacar Ngom affaire terre yi mu jënd nii terre yi nii mais pourtant chinois yi ñoo ngi Sénégal di def pire ok di exploiter suñu terre yi mais ñu yàq terre yi indo yi ñoo nga fa espagnol yi ñoo nga fa naar yi ñoo nga fa ñëpp a ngi Sénégal di dem ci dëkku kaw yi di jënd lépp xam nga effectivement grand Bamba Macron Macky Trump ñoom ñëpp mooy almala ñoo ñooy notable yi right xam nga léegi ñoom Macky Sall mais géej gi jaay na ko air bi jaay na ko mer lépp la jaxase ko mer terre air vent lépp la jaay ok indiens yi surtout indiens yi te xam ngeen indiens yi ñi nekk Amérique Babacar Sadikh yéen gis ngeen indiens yi ñun rek lañ bañ ñoom ñoo gën a raciste ci àdduna bi xam nga am na nag comme li ma wax sànq ay indien bon day am ay mais indiens yi doo gis luñ la defal comme yenn tubaab yi par exemple xam nga mais deuxièmement mais dañu raciste parce que man dama liggéey ak ñoom quoi différent benn indien fii jóge benn indien ay indiens yu jóge ci différents horizons mais damay gis ñoom ñëpp même mentalité bi bëgguñu ma man en tant que noir quoi xam nga te tamit ñoom ay tiers mondiste laa leen jàppee man par exemple mënu ma nangu man benn indu jóge fële jàpp ko mel ni ñoom docteur Zakir Naik ñu exilé leen juste parce que dañuy prêcher islam man ma nekk benn vrai jullit biir Sénégal ñu jàpp al Modi seen ministre boobu dem Cachemire xoole ni muy def jullit yi foofu bu ñu waxee gars yi ne business wala waree I don't care li may care mooy mais non damay def pression yi parce que da ngeen a soxla dem leen ngeen bàyyi sama mbokk ji parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne jullit yëpp ay mbokk lañu ñu jàpp samay mbokk jullit di leen massacrer di def lu leen neex man indien yooyu ñëw man nangu ñu may exploiter wala ñu exploiter samay terre te bu ma demee seen dëkk man du ma fa dara noir la parce que dama ko dil ak ñoom pourquoi ñuy nangu loolu biir Sénégal loolu mooy lan pourquoi mu loolu am solo mooy ñooñu mënuñu faale say terre yow xam la ñuy utiliser ay substances chimiques ay pesticides yu bon la ñuy utiliser pour rey terre bi pare jël seen bagage dem seen yoon parce que faale wuñ la mënuñu la faale tey jii da ngay ñëw marocains yi ñoo xool leen marocains yi tey nu ñuy def sénégalais yi tey xool leen marocains yi tey biir Maroc am na ay image yu ma gis sànq mais dafay metti xol ñu jàpp ay suñu jigéen ñi sénégalais di leen violer di leen dóor di leen def ba kenn dafa xam fa image yi après naa ko def sama mur pour ñu ko jotul Maroc bii lañ ñu koy defee ñun ñooy mbaamu adduna bi quoi ñun ñooy mbaamu adduna bi ba pare parce que ñun suñu président yi ñoom ñoo ko nangu quoi suñu président yi ñoo ñàkk fayda tey jii foo gisee benn russe tey da nga koy respecté mais est-ce que russe bi ngay respecté en tant que russe non c'est pas le russe mais Poutine ngay respecté à travers russe boobu Poutine ngay gis parce que Poutine il s'impose ci adduna bi mais suñu président africain yi ñoom ñëpp ay yambar lañu ñoom ñëpp ils sont pas patriotes ñoom ñëpp ay doomu nasaraan bi la ñoom ñëpp c'est du n'importe quoi moo tax fi ñu dem ñu yab ñu parce que xam nañ du mujj fenn Maroc njaay bi ba pare mbokk yi tamit bu mettee foofu ñibbi leen moo gën loolu tamit dañ koy wax bu mettee ñu kii yàlla nee na xam nga malaaka yi bi ñuy ñëw naan xam nga buñ leen di fitnaal daal bu leen fitna xam ngeen aaya boobu bi malaaka yi naan xanaa yàlla créewul adduna bi mu vaste enough pour ngeen migrer dem feneen migrer leen ngeen jóge foofu xam nga mais li may wax fi par rapport contexte mooy nit ñi yabee dafa ëpp quoi ñun noir yi fépp lañ ñu yab lan moo tax yabeel boobu am mooy suñu biir dafa mel ni jamonoy esclavage noir bi mooy jaay mboqam noir bi mooy jaay Macky Sall mooy jaay sénégalais yi xam nga suñu njiit yi ñooy jaay ba pare ñun suñu biir dañoo soxor suñu biir kenn du dimbali kenn ñoom seen biir la ñuy dimbalante mais faale wuñ sax xam nga ni ku ñëw gis ay baykat yoo xam ne lii rek la ñu am pour dund pour lekk nga ñëw mais bëgg ko foqati seen loxo
faale woo lu ñuy dundee après xam nga ni yow amoo xol quoi yow nit ku bon nga quoi man loolaal man jàppee nit ku bon nga xam nga. léegi nag beneen bi laay wax mooy Sénégal kilifa diine yi laay wax quoi kilifa diine yi parce que lii moom bëggoon naa kilifa diine yi dégg ma quoi wax dëgg yàlla peut-être tuuti nañ trop pour wax ak ñoom waaw loolu dañ koy nangu ok nous sommes trop petits trop minuscules pour wax ak ñoom par rapport ak ñoom li ñuy représenter nit yi leen topp ak yooyu yëpp mais nag waxu yàlla moom dañ koy wax parce que man j'ai l'impression que benn instant dañu fàtte waxu yàlla temps est passé nee naa leen dama bëgg def kii siira xam naa am na ñu ma gën a qualifié comme ñoom Cheikh Atoumane ak ñoom ñoo ma gën a qualifié parce que ñooy spécialistes yi mais à un moment pourquoi mu bëggoon def siira bi parce que comme que bon kii naa si yu bëri xam nga jàng naa ko véritablement ma ni bon loo tax mu am solo mooy situation yu bëri comme situation bii nii dafay am mais du ma gis ñu basé wu ci siira pour régler problème yi quoi ñu ne ñun dañoo roy ci comme ñoom Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasulillah ñoom Maam Maodo ñoom ñëpp da ngay gis ni ñoom dañoo roy ci yonent bi du dëgg mais ñun est-ce que ñoo ngi roy ci yonent bi wala la mooy problème ñun xamuñu yonent bi ñun dañ ko xamul frère loolu la parce que pourquoi parce que damay gis ñenn ñi nekk ay grand théâtre di wax ñoom ñëpp nekk grand théâtre di wax di gars yi la yëkkati xaalis ay ñi créé ay gàmmu mawlud yi jamais ñu wax ci yonent bi de manière académique par exemple problème bii nii am mais moo ngi rasulullah salaam kii noo ko kii nu mu tudd encore am na benn situation bu mës a am xelfal fuduul wala al mutayibin noonu la tudd noonu lañ ko tuddee mën ngeen ko rechercher rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw dañuy wax par rapport diine bi quoi diine bi ko situation bi lu tax doo dégg benn kilifa diine wax ci quoi wala képp koo xam yaa ngi si télé bi ci rajo bi ngay wax ci l'islam mais doo ci wax quoi ay ñoom Jomaay Fay ñoo koy gérer ko est-ce que ñoom ñoo ngi roy yonent bi même situation amoon na léegi ce qui s'est passé mooy dafa am benn marchand bu jóge woon fële nu mu tudd sa encore bu jóge woon Yémen bi mu ñëwee Yémen avant hajj la ñëw avant hajj di am bi mu ñëwee avant hajj mu lebal papa yi Amar ibn al-As radiyallahu anhu xam ngeen ne Amar ibn al-As ki toppoon ñoom Jaafar fële saxaaba bi xam ngeen ko daal moom mu jox ko ay marchandises am parce que hajj bu jotee excusez-moi aj bu jotee ñoom ñëpp genre festival lay nekk genre festival la quoi gars yi da ngay indi sa marchandise et tout léegi nag nga ñëw jaay si ko boo xajjee ba pare boo ajee ba pare nga jaay si ko xam nga léegi bi mu ko jaayee mu jox ko papa yi Amar ibn al-As ne ko bàyyil après kii bi aj bi nga ñëw ma jox la sa xaalis mu ñëw après aj bi pèlerinage bi mu passé mu ñëw pour jox xaalisam gars yi ne ko waa ji ne ko papa yi Amar ibn al-As al-Wa'il ne ko al-As ibn Wa'il ne ko yoruma bàyyil ba suba mu ñëwaat si le lendemain waa ji ne ko yoruma ba gannaaw suba encore mu ñëw mu gisee daal papa yi Amar ibn al-As da ko doon teg dil léegi moom mu ne parce que temps xam nga mentalité bi mooy moom Yémen la jóge te tribu bu mu bokk tribu bu ndaw la amuñu doole mais amul ku ko xeexal léegi nag mu taxaw ci kaaba gi comme que temps poésie moo am mu bind benn texte poétique pas bind sax parce que mënuñu woon bind mais mu taxaw ci kaaba gi xas waa Quraysh mu xas leen xas yu méttee léegi nag am ci biir Quraysh ñoo xam ni vraiment nijaayu rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu woote réunion mu ne nag lii moom vraiment du am lii du am lii moom waruñu bàyyi muy amati parce que waa ji donc il faut ñu jóg ci daal ñu def benn réunion kër Abdullah ibn Judaan la ñu daje ñu def benn réunion rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo nga fa woon mais temps yi il avait ay 20 et quelques années mais hadis bi dafa nekk ci Bukhari muy expliquer ni ba après naa ñëw ci loolu léegi ñoom li ñu réunir mooy bu nekkee borom alal Babacar Ngom
Babacar Ngom ñëw na oppressé waa Ndegler villageois yooyu nga xam ne amuñu alal moo tax ñoom ñëpp dinañu dajoo ñu ànd ak ki ñu oppressé maanaam oppresseur bi mooy Babacar Ngom ak Macky Sall bi ko jox titre foncier bi bu ñu dalee ci kaw kenn koo xam ne dafa ñàkk doole mooy ñooñu teg dégg ngeen góor gi ni mu doon waxee naan baadoo la moo sonn lu ñu nekk baadoo la moo tax ñoom loolu lañ fa signé ah il faut mu tayyibin bi mooy encre bi ñu jëloon ñu def ci seen kii ñoom ñëpp ñu signé ko am nga la ñu def ci seen kii signé loolu ma la ñu tuddee ko pacte boobu pacte des vertus ok léegi bi yu ko signé rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu génne xadis bi moo ngi ci Bukhari mu ne moom en tant que yonent léegi il était fier d'avoir participé ci pacte boobu mais pacte boobu bien que ay yéefar la ko seqaloon bien que ay ñoo xam ne ay mushrik lañu la ko seqaloon mu ne wallahi bu affaire bi kii da koy defaat encore te da ciy fier ci defaat ko may xeexal waa Ndegler mais lu tax ñu wax la parce que moom contexte islam la contexte religion la bi pas parce que rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo def léegi dama naan ok yii bu amee xanaa nit ñi gisuñu xadis bi wala jéemuñu roy ci rasulullah parce que doo dégg kenn ku yëngu ci diine bi wax amu ci kenn ku ci wax moo tax may wax chaque fois siira bi dañu war a xool chaque fois ñu bàyyi sensationnel bi ñuy topp chaque fois sensationnel yonent bi mu yéegee ci gëlëm ndeysaan mu ñëw génn ci néeg bi mu xool Aboubacar jooy waaw bi mu kii chaque fois mel ni rasulullah sal amul leneen situation bu ñu fi teg am na ci siira bi bu ñu ko booleeg alxuraan bi loo xam dina répondre à la question mais parce que nit ñu koy présenté la te tamit xam nga aaya bi may wax ma'ziratan ila rabbikum la allahum yattaquun boobu ah képp kuy yëngu ci diine war nga ci bàyyi xel surtout al araf waaw dégager sa responsabilité auprès de ton Seigneur tey mënuñu toog tey situation ay baadoo la ñu leen di kii ñi nga xam ne tey bu ñu toogee ñu ne tey lu ñu wax tey lu ñu joxe nit ñi dagg mais li ma jaaxal mooy bu nekkee dañu dal ci ko nguur gi ñoom ñooy jóg ñu ne dëkk Sénégal de du dëkku fitna bu leen fa indi fitna di wax fitna mais nit ñi bu ñu toogee seen biir yi amuñu lu ñu lekk fitna la mais bu ñu naree dal ci kaw Macky Sall ñu ne non ñu calmer ñëpp ne fitna waaw mais bu nekkee ci baadoolo bi lañ dal ci kawam ñoom lan la ñuy wax bu nekkee weer bi feeñ naag feeñul ah la ñuy nekk di xëccoo weeru yàlla bi ñuy diviser wu nangam jaral nañu ñu jël micro ñu xëccoo ñun julli di suñu biir xeex nangam mais bu nekkee comme waa Ndegler ay baadoolo ay jullit wala lu mën doomu aadama parce que rasulullah sallallahu alayhi wasallam li mu wax dafa leer mu ne du question jullit même kooku bu nekkee athée tant que ñoo ko parce que kooku noonu ki jóge woon Yémen du woon jullit ah mu ne tant que mu nekk chrétien mu nekk athée mu nekk képp koo xam ne da nga nekk victime injustice mu ne dafay taxaw xeexal la ah mais tey jii ñun jullit sax la ñuy attaqué tey di ñu créer mais amul fi benn kilifa boo xam di nga taxaw xeexal jullit yi ñu jàpp peuple dañ def leen neex te pourtant nag bu ñu wootee fête religieuse gouvernement bi xaalisu peuple bi lay jël jox leen ko saa ñu wootee benn gàmmu wala màggal su gouvernement bi day indi enveloppe day indi valise alalu askan wi lay jël di leen jox ah mais dañ koy jël buñ ko jëlee nag léegi ah mais au moins nga xool askan wii kat ñoo ngi koy noot askan bii nii ah bi nga la jox nga xam ne boo waxee rek mu def jaral na ko xeex tey jii ku fi wax benn sëriñ dara sénégalais saaga la ndey même li may wax nii am na ñoo xam ne ñaan kii moo wax xamadi nangam parce que brainwash bi moo demee noonu right mais parce que dañu défendre mais ñoom duñ sax xool kooku di la saaga du sax xool ni peut-être moom ngay défendre moom ngay mais parce que moom dañ ko négliger mais parce que ku ci nekk yaa ngi dëkk ci luxe wax leen ma tey kan moo ciy daw tey ci oto boo xam ne amul c'est pas climatisé wax leen ma kan ci ñuy représenter diine bi biir Sénégal ñooy daw ci oto yoo xam ne amul climatiseur ah ñooy daw ci kër nekk ci kër yoo xam ne luxe amu fa bu insolent wax leen ma kan ak kan man loolu rek laay laaj parce que gisuma ko peut-être nag mu am mais ñu bëri peut-être du ñëpp nag mais 90 man li ma gis laa wax mooy rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa daan ñëw benn délégation jóge Yémen ñëw seet si ko wallahi du ñu xam kan moo ci rasulillah du ñu xam te pourtant moment boobu noonu ñoom waa Xisra ñoom kii buuru Yémen yeeg buuru kii yeeg nu mu tudd sax Perse yeeg byzantin yi ñoom ci fauteuil yu mag lañ daan toog
fauteuil yu buur lañ daan toog ay fauteuil en or lañ daan toog rasulullah sallallahu alayhi wasallam mënoon na am fauteuil yooyu mënoon na ko am lan moo ko empêché moom mi nga xam ne yàlla moo ànd ak moom moo ko def buur moom jibril mooy koy garder jibril mooy nekk ak moom ko kan moo ko gën a yelloo fauteuil boobu noonu mais xoolal doo sax xam ni moom mooy rasulullah sallallahu alayhi wasallam waaw doo ko xam mais tey Sénégal lan ngay gis mooy sëriñ ñi bu rekkal diine rek yow fauteuil bu luxe ngay toog ca kaw man de li ma gis peut-être nag keneen gisee ko neneen ku nekk tamit am nga say raison mais man li ma gis mooy man de bu may roy ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam may roy ci sëñ Tuubaa bi nga xam ne amul woon sax poche may roy ci ñoom maam Maodo mais wax dëgg yàlla bu ñu waxantee dëgg mais du ma yenn luxe yi du ma ci dugg parce que ñooñu wane wuñ fi loolu amul benn xool leen Omar Ben Khattab bi nga délégation ñoom Georges ñoo ñëwee di seet si ñu wër ba sonn fan la amirul muminin nekk amirul muminin ki yor armée bi gën a puissante ci àdduna bi armée bi nga xam ne ñoom Khalid ibn Walid ñoo ko géré ñoom Abu Ubayda radiyallahu anhu ñoo géré armée bi ñoom Talha ñoom Zubair ay vrai ñoom Abu Dujana ay réel ñoom Albara ñoo xam ni bu ñuy wax jàmbaar xam nga tey dañ naan non Sénégal ay Navy SEAL la ñu am ay guerrier Navy SEAL ay alqaaka bi nga xam ne rasulullah sax nee na moom rek égal 1000 soldats moom kese rasulullah sallallahu moo ko wax bu ñuy wax tey ay Navy SEAL américain ñooñu yàlla ànd ak ñoom mu gérer armée boobu noonu armée boobu la doon gérer ñu ñëw di ko seet Médine ñu wër ba sonn mënuñu ko gis ndekete moo ngi ci biir masjid bi di nelaw lan la jour boobu romain yi lan lañ ko wax ñu ne wallahi dangaa gouverner ci justice ak jàmm moo tax nga mën a nelaw fu la neex ci sans t'inquiéter parce que da nga gouverner ci justice mais bu ñu toogee tey ku toog tey nga topp yàlla ñu lay garder yenn garde yi nga nekk ci yenn luxe yi yow boo toogee ci fauteuil ma toog sa wet sax ñu ne ma ñu kim déjà ñoo ngi wane différence entre man ak yow parce que yàlla moo xam kan moo gën ci ñun kenn xamu ko yàlla rek moo ko xam man nga nekk kilifa mën naa la respecter parce que damay xool mag bi kii mag la dañ koy ormal mais na gis xale bu ndaw parce que mooy doomu diw wala mooy sëtu diw ci kaw la daan nongu toog mu war a maa ko mag man bu ma ñëwee ci suuf laay toog di raam mais est-ce que man gënuma ko moom déjà wane na différence entre man ak moom man jël naa ne kii nii toog ci kaw man moo ma gën quoi donc man ci suuf laay toog mais bu nekkee maa ko ëppale saar yu ma mémoriser nag bu nekkee maa ko ëppale xadis yi ma xam nag bu nekkee man maa ko gën a ragal yàlla nag parce que yu bëri dañ ciy teg bët mais kenn du wax parce que man mënu ma comprendre ñuy collaborer ak Macky Sall muy massacrer peuple bi kenn du wax ñuy massacrer jullit yi kenn du wax ñu jàpp waa Ndegler def leen ni ñu leen def kenn du wax loolu dañuy waxante dëgg du yoon loolu du dëgg du yoon mënuñu massacrer pauvres yi boobu ba léegi tubaab yi jàpp ñu def nu ñu neex jàpp suñu dëkk bi suñu pétrole ñu jaay ko dépp suñu lépp dugg suñu système éducatif ba léegi lan lañ mujjee créer ay franc-maçon yeeg ay kémit yoo xam ne dañu toog léegi di saaga ay Omar Fouti en direct ñeme saaga bu ñu ñeme saaga laax de ñeme bi lan moo leen may fit loolu dafa amoon ay jamono loolu kan moo ko ñeme woon def Sénégal jamono bi ñoom Baye Laat di dund kan moo ko ñeme woon def Sénégal jamono bi ñoom Seydou Nourou Tall di dund jamono bi maam Abdou Aziz Dabakh ñoom Baye Niass bi ñuy dund kan moo ko ñeme def Sénégal kenn xalaatoo ko sax xalaatoo ko mais tey bu ñu toogee tey ba nit ñeme taxaw tey di saaga ay kilifa diine di saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du wax dara mais ñun ñoo am problème parce que li yées li ñu mës a am tamit moo ngi fi léegi moom franc-maçon yi gis ngeen keroog seen réunion yi nëbbatootuñu gis ngeen leen keroog ba fii nu ma sax fad hôtel bi nu ma sax hôtel fad la ñu def seen réunion nëbbatootuñu léegi dañ ñëw ne fang di def seen recrutement amatuñu lu ñuy nëbbatu donc nous devons nous poser ces questions là ñun waxuma nag pour manquer respect kenn waxuma pour kii mais wax la pour ñu delloo si xel yi parce que bu ma waxee keneen wax ñun ñëpp ñu wax defe naa dinañ ñu dégg quoi te man loolu mooy sama objectif nañu wax pour ñu dégguñu dafa am ñoo xam yàlla moo leen may ñu ko seen bopp boo nekkee kilifa diine nga nekk xalif ak loo mënta nekk li nga am mayoo ko sa bopp Allah azza wa jal moo la ko may du yow du sa njàmbarte du sa dara yàlla moo la ko may te yàlla nag ci alxuraan bi dafa wax ne nii ak ni la ñu war a defee donc bu nekkee seetaan nañu
Macky Sall tey jii ñuy wax tey ay waxi prolongé ay kii ba 2030 xaw ma lan di ko ñeme wax bu ñu ñëwee tey ay xale télé bi lu leen neex lañ ciy dawal tey bu ñu neexee tey lu leen neex daal ñu def ci réew mi tey xiifal population yi lu leen neex daal ñu def faale wuñu kenn bu ñu demee ba loolu am ñiy représenté diine bi ñoo war a posé wu ay question oustaz yooyu noonu nekk ci télé beeg rajo bi seen waaraate yi boo leen ñemewul wax dëgg ngeen noppi moo gën oustaz yëpp nag laay wax ñoom oustaz Alioune Sall ak ñoomin Iran Ndaw ak ñoom ñëpp nag laa wax dégguma ci kenn wax ci yenn saa yi bu nekkee affaire bi mën na indi Babacar Ngom directement jamais kenn ci ñoom taxaw ne Babacar Ngom man de oustaz Alioune Sall par exemple moom dama ko jox exemple ne mais du ay nit ñoo ma intéressé mais pour wax rek man tourni oustaz Alioune Sall de man lii la mooy sama liggéey ci lii laay tedd mooy yow ci li ngay tedd li ngay dundalee sa njaboot mooy diine bi ci loolu ngay tedd n'est-ce pas mais donc yow diine boobu li mu wax téere boobu li mu wax xadis boobu li mu wax bu nekkee dafa kii benn waay bu amul solo benn rangu par exemple da ngeen ciy wax mais bu nekkee Babacar Ngom wala Youssou Ndour doo leen wax bu nekkee Macky Sall moo ko def doo leen wax mais loolu mooy problème bu mag bi loolu mooy problème seen ñiy représenté diine bi du ñu wax ci fi ñu war a waxee kumba am ndey kumba amul ndey am na yoo xam ne jamais nga dégg ñu wax ci xoolal affaire bi ni dégguma ñoo xanaa ñu def ko yëguma ko mais dégguma ñu défendre ñoom kii bi ba encore une fois Diomaye Faye xam nga c'est bien sax li mu def Diomaye Faye gis nga boo defee lu baax rek yàlla may la xam fa la yàlla mayee mooy Ousmane Sonko dafa soxla woon benn lieutenant bu taxaw xam nga lii au moins yóbbu na la beneen niveau quoi beneen niveau par rapport ak liggéey bi parce que c'est pas par hasard yàlla jël rasulullah sallallahu alayhi wa sallam boole ko ak Omar Ousmane Ali Aboubacar ñooñu ñëpp ay lieutenant ba pare yàlla ne ko dee leen consulter nit dafa soxla ay lieutenant yu taxaw xam nga donc lii nii xam nga def lu baax chaque fois da nga siy gagné amul perte mais ñi waroon wax du ñu wax loolu mooy problème mu Sénégal te encore une fois peut-être nag yëguñu ko peut-être xaw ma mais tamit bu ñu ko yëgul tamit yàlla bu la defee njiit da ngay def comme Omar ibn Abdul Aziz ak ñeneen ñi comme Omar bin Khattab radiyallahu anhu rasulullah sallallahu wan nañu exemple njiit bu la ko yàlla defee da nga war a jóg saytu ji li xew ci réew mi comme ni ko Mame Abdou Aziz Dabakh daan def di dugg ci fu amee injustice mu taxaw xeex ñun loolu dañ ko fekkee parce que dama deal ak moom ci loolu xam nga bi ñuy woo jagsaaw j'étais de ñi demoon jagsaaw bi ñuy grève nekk ay simple élève waxuma laa nag ñeneen donc nañu waxante dëgg ñoom ñoo war a taxaw ñu wax ak Macky Sall ñu wax ak Babacar Ngom ñu wax ak ñoom bu nekkee wax nañu ak ñoom ñu fexe ñun ñu xam ni wax nañu ak ñoom parce que lii dara du ci normalu ci li xew biir Sénégal kilifa diine yëpp nag laay wax kilifa diine yëpp ñëpp laay wax waaw am na si ñoo xam ni par exemple Ousmane Sonko bugguñu ko dara comprendre xam naa bugguma fi wax koo xam ni buggul dara en tant que xalif waroo xaj ak seen dañu waxante dëgg waroo xalif bu mag boo xam ni mais Ousmane Sonko rek la bañ mais yow donc Macky Sall nga àndal quoi booy kii da ngay objectif mais quand même mënoo ñëw ne da nga war a taxaw ci objectif bu ma la bañee ma ne lii laa la bañee lii ak lii ngay def du yoon ok nga wax ko ouvertement wala nga xam noo koy gérer ok mais da ngay ñëw Macky Sall bu da ko dee mais doo wax Macky Sall bu la joxee xaalis nga jël mais kenn ci damay wax Sonko noonu mais mën na nekk keneen ci opposition bi bu ñëwee mais ngay accueillir ko à bras ouverts te yow xalif nga loolu du dara normalu ci peut-être tey jii kooku nga rejeté noonu moom mooy xeexal moom benn élément mooy xeex ak waa Ndegler tey mooy Diomaye Faye mais demu leen ngeen xeexal ko xeexalu leen Diomaye Faye dañu waxante dëgg te yàlla tax encore une fois maaziratan ila rabbikum la allahum yattaquun yéen a ñu gën a jàng aaya boobu yàlla waxantuwul képp ku fi nekk ci diine bi képp ku fi am doole képp ku fi am kaddu te wallahi dama waat wallahi parce que yàlla moo ko wax ñuy noot peuple bi te taxawoon ni nga war a taxawee yàlla li mu wax dafa leer sa kaw yàlla li mu wax dafa leer ñun li yàlla wax la ñuy wax ok alxuraan bi ku mu neex nag nga indi interpréter alxuraan bi nu la neexee yàlla mu ne wala qad yassarna alquran li zikri
dafa def alxuraan bi mu yomb pour mémorisation mu yomb pour apprentissage mu yomb pour lépp yàlla moo ko wax dafa yomb. donc du ay question bu ñu nax parce que souvent noonu la ñuy naxee nit yi naan leen waaw kii bi dafa am ay mbóot non amul mbóot de yàlla di mu wax dafa leer nee na dafa yomb à comprendre te du leeraay boobu nag nekk ci moom la expliquer ne mais ku ci nekk kilifa te taxaw arme yi la yàlla jox utiliser woo ko pour défendre dëgg nga bàyyi kii di yow yàlla dina ko digge ak yow ak koo mënta nekk nag parce que yàlla mooy suñu borom te ñun waxu yàlla bi la ñu war a jàllale ñun ñëpp dañu war a jàng waxu yàlla bi ñu jàngale ko mais ñun ay waxu nit la ñuy loolu moo gën a andi ñoom Babacar Ngom di ñeme def li ñu def parce que chaque fois waxu nit lañ fiy nekk di wax téere yàlla bi duñ ko xool li yàlla wax duñ ko xool amatuñu excuse tey ku toog sa biir nekk tey mën nga dugg YouTube imam bu la neex ci adduna bi mën nga ko déglu ku la neex ci adduna bi que ça soit français boo dégg français anglais wala nga wut ku la traduire mais l'essentiel mooy tey jii hadis yëpp tey bu la neexee ba ngay bës bouton nga am collection Bukhari bi yëpp moo ngi ci internet bi tey donc lay amatul ku mu neex nag fii kenn moomul kenn ku mu neex nga ni waa man de nii laa gisee aaya bi man aras la sama sëriñ di fanaan xam nga waree ba xam nga wax lu la neex yow kii la mais li warte wóor mooy yàlla li mu wax dafa leer te signe yaa ngi nii gis nga suba nag bu ñu arrêté wul lii gis nga bu ñu arrêté wul yii nii shayatin yii di am doole nii suñu biir réew bi ñuy may fen doole chaque fois ñuy gën a may fen doole ñuy gën a supporter fen buñ ko arrêté wul gis nga ni ndaw soo taxawee di saaga ay Omar Fouti di saaga ay kii nañ fi taxaw ñu saaga yeneen kilifa nañ fi taxaw di saaga yeneen kilifa musiba am ci réew mi nag moo tax nañ il faut ñu arrêter fen te fenkat yi ñoo yor alal bi ñoom ñëpp ci société secrète yi la ñu nekk ñoom ñëpp a yem A ba Z ñoo yem tey benn Babacar Ngom dina jóge fële man ñëw indi samay gàmm wala sama màggal mu indi fa ay xar ma koy jël te ma xam ni man papaam moo ma moon saf baar wala Madison man dinaa ko def te ma xam ni man bu nekkee murit laa ma xam ni sëñ Touba daalul laaway xaalis ak loxoom bant la daan jël man bu ma nekkee Tijaan ma xam ni comment ça va maam Maodo ni mu doon bañee laal lu xaraam ñu xam Baye Niass ñoom ñëpp ñu xam nu mu dem man seen taalibe la benn waay boo xam leer na benn Youssou Ndour jóge fële mu wóor ni yow ci jaxase góor ñeeg jigéen ñi ci boîte yi ci la amee alal mais bu ñëwee saa yu ñëwee moom ci kanam lay nekk mais baadoole bi nga xam ne dafa set gis ngeen histoire Ibnu Maktoum gumba gi gumba bi gis ngeen abasa sura abasa gis ngeen li xew yàlla informé nañu ne kam moo leen wax kii gënul pur rasulullah sallallahu alayhi wasallam lay waxal mais waxul ak rasulullah ñun lay waxal parce que information bi moo ngi ci alxuraan bi te ñun ñooy jàng alxuraan mas rasulullah nekkatu fi xam nga moo tànn ay information yu ko neex mu def ko ci alxuraan bi mais ñun xam nga la parce que diw moom am na alal moom de bi wallahi bu ñu fi laaloon Youssou Ndour nga gis ñëppay jóg bu ñu fi laaloon tey benn ministre Amadou Abdoulaye Diallo wala seen gars yooyu noonu bëgg ma sax xam seen tur seen ministre ñu laaloon ci kenn nga gis ñëppay jóg ñooñu naan dañu représenter religion bi ñoom ñëpp nañ jóg wax mais wallahi baadoola yi waa Ndegler ñoom bu ñu leen laalee kenn du wax seen yoon nekk ci bañ nañ ko ba sax am na suñu bëri ñoo xam ne ñoom ci seen bopp bokk nañ ci ñi jël teeru paysans yi ñoom ci seen bopp am na si ñoo xam ne ñooy jël alalu paysans yi parce que ñu bëri ay baykat lañu ñu bëri dañoo am ay tool nan la ñu acquérir tool yi dañ leen ko may wala dañoo dem fenn rek daal di kii rek jël loolu yëpp dañ ko war a enquête tamit ñu xool bu nekkee dëkku yoon la ñu xam ne du Babacar Ngom kese am na ñu bëri ñu fi am ay terre nan la ñu amee ay terre nan lañ ko jëlee ci yenn condition lañ ko jëlee nan lañ parce que ñëpp Sénégal ñi am tur ñu bëri 99% de ñi am tur biir Sénégal dañoo am ay tool yi ay 100 hectares ak i 80 hectares te duñ ko am ci benn dëkk de dëkk yu bëri la ñu am ay seeni hectares yi hectares yu dul jeex donc nan la ñu def ba am ko fekk kan moo leen ko jox lan la bu fekkee nag am na si ñoom nag wax dëgg laa ñu baax lañu parce que ñoom dañu jël tool yi en même temps ñoo ngi fay créer ay daara ñoo ngi jàngal ay xale xam nga ñoo ngi servir daal am na si moom wax dëgg yàlla loolu moom il faut ñu nangu ko xam nga ñoo xam ne wax dëgg yàlla dañu jël ay kii mais ñoo ngi dundal ay nit ci kii mais bëri na si ñoo xam ne xamoo sax fi ñu jaayee seen marchandise yi parce que ñoo ngi fii États-Unis ñoo ngi Europe di ut ay connexion lu ñu bay fa lañ koy yóbbu xam nga daf fi bëri donc daal pour conclure daal pour résumer wala conclure ñoom Babacar Ngom dañ leen war a arrêté ni ñu leen di arrêté mooy premièrement ñu jëlee fi Macky Sall tant que Macky Sall jóge wu fi
dama leen di wax dëgg Macky Sall ci li mu lonko li mu dugg moo bari xool leen affaire Covid bi yoonam nekkatu ci li mu dugg Macky Sall mooy premier élément bi nga xam ni premier problème bi nga xam ni war nañ ko éliminer ñu toog nag am nga ñu woo ñëpp woo diine bi ñuy représenté diine bi jullit ak chrétien ñëpp ñu woo leen gars yi bindaat texte yi ñu bindaat verrouillé parce que bu dul loolu duñ ci génn dañu waxante dëgg maa ngi jégalu nag bu nekkee wax ji am na lu si ñagas sama intention du pour heurter kenn du pour kii kenn parce que ku ci dee sa bàmmeel te ku ci nekk sama bopp ma la gënal du bañ naa la waaw à part yonent bi man de laay wax à part yonent bi kenn gënu ma du ma nangu kenn gën ma yonent bi rek moom ak sama papa ak sama yaay peut-être xam nga mais à part yonent bi man bokk man loolu laa gis xam nga donc ba ngi yem foofu daal di leen nuyu yéen ñëpp ku nekk